Alhamdulillah, bismillah. Kon ñu ñëw ci leçon bi ci topp troisième leçon bi mu ne wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf an yu xaafisa mu sàmmonteeg ala xududillahi ci dayali yàlla yi. waaw dayal dañ koy wax baatu warab waaye mooy frontière rek. wa yaqifa te muy taxaw inda amrihi fa ay ndigalam wa nahyihi te bàyyi ay tereem. nee na kon bokk na ci li war ci mukallaf mu sàmmonteeg li nga xam ne ci la ko moom la ko suñ borom digal ak lim ko tere. mu sàmmonteeg ba fi suñ borom rëdd ne bu ko kenn jéggi loola mu bañ ko jéggi. waaw moom la ñuy wax alxadd wa man yataadda xuduudallaahi jooju ngay jàng ci alquran mu naan képp koo xam ne fa yàlla rëdd ne nañ fa yam kooku da nga koo jégg da nga koo jalgati. loola bëri na ay sanction yu mu ca teg ndax bokk na ca nam leen wax faqad zalama nafsa kooku tooñ na boppam fa ulaika humu zalimun loolu mooy ñu tooñ. mu ne kon it lam ko digal war na koy def lam ko tere it kon mu bàyyi ko. suñ borom lam la digal it dafa am nu mu la ko digale am fu mu la ca yemloo. waaw bu defee kon nam la ko digalee nga jéem koo defee noonu xam na ca yemloo it nga yem fa. waaw ay tereem it nga bàyyi ko sa kéemtalaay kàttan. waaw ak doonte ne juum mënta ñàkk bu juum amee it la ca war mooy lii mu lay waaj a wax mooy wa yatuuba muy tuub ilallaahi jëm ci yàlla. waaw wa yatuuba te muy tuub ilallaahi jëm ci yàlla subhaanahu tudd naa ak sellam qabla an yasxata njëkk muy mere alayhi ci moom. waaw bu juumee it moom mu tuubal yàlla dellu ci sunu borom subhaanahu wa taala. waaw yaa ayyuha allazina amanu tuubu ila llahi tawbatan nasuuxa loolu alquran moo ko wax yéen ñi gëm yàlla na ngeen tuubal yàlla tuub koo xam ne tuub ku sell la. ndax ñàkk tuub moom ëpp nay def. moo tax nag mukallaf war di ko def tey nee na lu ñu war a gaawe la tuub ne warta nekk lu ñu yeexee. innama tawbatu ala llaahi lillazina yaamaluuna suua bi jahalatin summa yatuubuna min qarib. gis nga maanaam tuub moom fi nga yëgee ne jàdd nga yoon rek dangaa war a wëlbatiku te wàcce yoon waaye waroo yëg ne jàdd nga yoon ba pare nag féeteerlu di dem rek déedéet. waaw dañ ko war a gaawe summa yatuubuuna min qarib ñooñu kat fa ulaa'ika yatuubullaahu alayhim. waaye gis nga walaysati tawbatu lillazina ya'maluuna sayyi'aati xatta ida xadara ahadahumul mawt qaala inni tubtu al-aana. waaw ki nga xam ne moom day def lu ko neex ba dee ne salaamaaleykum mu bëgg a wëlbatiku nag yàlla ne ko wëlbatiku weesu na. wa suruutu tawbati mu ne sarti tuub nag moom an nadamu mooy réccu alaamaa ca la nga xam ne faat na. nee na tuub dafa am ay sart ba ci njëkk mooy la nga xam ne moom nga def ci loo xam ne waroo koo def loola nga rëcc ko mu metti la. waaw wa niyatu ak yéene allah yahuuda ci muy bañ a dellu ilaa zanbin jëm ci ab bàkkaar fii maa ca la nga xam ne baxee des na min humrihi ci ak dundam. ñaareel ba mooy nga yéene ne maanaa bàkkaar boobee dara nga def ba di ko tuub lee des sa dund moom duutoo ca dellu te di ko tey. wa an yatruka ak mu bàyyi almaxsiyata mooy ga fii saatiha ci waxtu wa mooy ca saasa rek inkaana nem nekkoon na mutalabbisan di aji làmboo biha ci moom. waaw ñetteel ba mooy nga bàyyi mooy yàlla ga. waaw mooy yàlla googee tax di la tuub bu doon yaa nga ca maanaam na nga ko bàyyi ba pare doog a dem tuubi ko nag kon loolu mooy sarti tuub. waaw ba ci njëkk mooy rëccu la nga xam ne moom nga def ba tax nga di ko tuub. waaw yéene ne duutoo ca dellu mooy ñaareel ba. ñetteel ba mooy nga bàyyi ko. waaw yéene ko Cheikh Ahmad Bamba ca yaakaar naa silkul jawaahir la bu ma juumut ma ngi ko fay misaale ku jéggi aw xal. waaw ku jéggi aw xal ku jéggi aw xal moom la ngay njëkk a def mooy an yatrukal masiya faaw nga teggi sa tànk moom
waaw loolu moom mooy la jiitu mooy yàlla nga danga koy bàyyi moom. ñaareel ba mooy da nga rëccu lan nga doon xoole bay jël sa tànk bii te ko teg ci aw xal mooy rëccu def da nga def bàkkaar ba. ñetteel ba mooy duutoo jël sa tànk bi mukk di ko teg ci aw xal te di ko tey kon duutoo dellu ca bàkkaar ba mukk nag te di ko tey kon ñetti sart yooyu la tuub am boo ko misaalee ci jéggi aw xar rek day daal leer la njëkk mooy da nga teggi sa tànk da nga réccu loo ko doon tege te doo ko ca tege te di ko tey mukk it nag. wala yaxillu du dagan lafoo ñeel mukallaf an yu axira mu yeexe moom nag day bind ay waxira parce que daf koy warsul an yu axira mu yeexe ak tawbatu tuub ga an yu axira mu yeexe ak tawbatu tuub ga nee na kon dëgganut ci mukallaf mu yeexe tuub waaw kon niñ ko junjee woon léegi ca gannaaw maanaam tuub moom dafa bokk ci li ñu war a gaawee waaye kenn waru ko yeexe wala yaqulu te du bu mu wax waaw wala yaqula te bu mu wax ne xataa yahdiyani yi damay muñ ba gindi ma waaw mooy asbiru xataa yahdiyani yi damay muñ ba gindi ma allahu yàlla fa innahu naka wax jooju kat wala jëf jooju min alaamati shaqaa i bokk na ci màndargam texee di wal xislaani ak gàcceel wa tamsil bashirati ak far gis-gisu xol. nee na kon wala yaqula wala bu mu wax ne it ne man daal jërul may tuub naa toog rek ba mu neex yàlla moom bu ko neexee rek dinaa tegu ci aw yoon. wax ju ëpp a ngoog wax joo xam ne képp ku koy wax rek tekki mi ngi tekki ne daal ku suñ borom nara maanaa ku nara texee di nga daal waaw koo xam ne da nga nara texee di suñ borom nar ku yàlla seetaan dëgg mooy jëfandikoo noonu wala mooy wax noonu waaw ku yàlla nara gàcceel dëgg nar laa teg gàcceel dëgg moom mooy wax yu demee noonu wala di jëf-jëf yu demee noonu day wane ne it sa xol dara ci ak leer nekkut ca waaye ku yàlla nar a dimbali moom ay caaxaan doo ca nekk ba pare xam ne lii ay caaxaan la nga di ci continuer nekk